asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xam ne nii ñu ngi topp lii di sunu site bi di 94 Walf Sénégal sama benn commentaire di ma topp saa su nekk ma nga ba États-Unis Moussa nee na scène bi mooy seenam waaw c'est normal parce que Moussa dañoo bokkoon nekk ci réew moo xam ne nii réew mu yéeme réew moo xam ne nii boo fa nekkee boo fa jógee rek daanaka foo dem ci àdduna bi da nga fay mën a nekk mooy réewu naar yi di Maroc moo tax ma di ko jaajëfal léegi nag mu nga fële ci Amérique incha allah rabbi xam naa ne sax ñu ngi préparé benn live boo xam ne ni dañ koy def ko public pour ñëpp gis ko bu ko defee ñu waxtaane sunu réew mi ak foofu nga xam ne fa la nekk ci États-Unis Amérique voilà kon Moussa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax nuyu ñu mbokki waa Amérique yëpp rek di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi partout dans le monde képp koo xam ne yaa ngi bëgg seen bi rek foo nekk ci réew yi fasantikoo yi ci diaspora bi rek nuyu nan la siyaar nan la tey nag dañuy ñëw ci monsieur le maire di capitalu Dakar di Barthélémy Dias voilà mu nekk koo xam ne ni ku diiñ la mu nekk koo xam ne ni ku bëgg réew mi la mu nekk koo xam ne xeexkat la yàgg nay xeexal réew mi ba tey jii yàlla jox ko lii nga xam ne moo di mairie Dakar mu wax ju am solo nag ndax def na ay discours te yaakaar na bu ngeen gisee image bi sax xam ni voilà nga xam ni kon monsieur le maire wax na ay tomb yu bari vraiment ci Dakar capitale ni mu war a mel niñ ko war a organiser taxawaay biñ ci war a am ñun ñëpp nag du moom rek voilà du moom rek moo jiite parce que boo jiitee tamit da ngay bëgg lu baax te capitale yi mu wax yëpp benn bu ci nekk noonu lay doxee bi ma ci jot a dem moom wala boog yi ma ci jot a dem man loolu laa fa gis te tamit ba ma demee foofu tooguma fa rek gis noonu rek dama doon laaj voilà parce que boo xoolee ci seeni archive bu dee fu mel ni Maroc am na ñoom dañoo fonk ay archive parfois sax da ngay dugg ci benn toilette nga gis ñu teg ci bunt bi ay archive nga laaj leen ñu ne la nii la meloon fii nii la meloon ba ñu tollee ci nangam ay année nangam nii la fii meloon nga gis archive yi nii ñu la koy expliquer mu leer voilà nga xam ne kon ñii dañoo liggéey voilà bu dee fu mel ni Casablanca comme ni mu ko waxee Casa boo fa demee vraiment da ngay du bëgg ñibbisiwaat parce que dañ ko organiser rafet macha allah waxuma la Casablanca sax waaye Rabat rek boo fa demee beneen affaire la doo fa gis ay sareet yuy daw non ay sareet fas yuy daw wala ay mbaam non du caagane nag man damay saboté wu ma de déedéet c'est que liggéey la parce que xëy na tamit wax dëgg yàlla dañoo liggéey ba ñooña noona tey parce que amoon na ay sareet ay voiture yëpp amoon na foofu noonu parce que ñun bi ñu defee suñu gëstu laaj amoon na Casa amoon na voilà mais nag dañoo dem ba xam ni jamono dafay dox ña nekkoon ca loolu nag weesu loola voilà taxul nag ñu bàyyi ko ndax boo demee ci seen baadiyen yi mooy boo demee ci seen village bi voilà da nga fay fekk yooyu voilà foofu la ëppee parce que tamit wax dëgg yàlla foofu lañ ko soxlaa waaye du capital bi lañ ko soxla ndax capital bi avancé na avance goo xam ni voilà du question xeeb wala déedéet àdduna moo toll foofu noonu te kenn ku nekk boo sañoon nag sa capital day rafet buñ la defaralee sa capital ba mu rafet wallahi lancé dootoo sax bëgg a gis kéedu wi naaw dootoo ko bëgg a gis ci capital bi parce que da nga koy tàmm tellement que ba nga xam ne demal ci capital yi nga xam ne demal fu mel ni New York demal fu mel ni xam nga Casablanca demal fu mel ni xam nga ay Accra waaw foofu sax xam nga ay Accra Gana gii rek boo fa demee doo gis waaw kii du naaw voilà très bien loolu yëpp ay liggéey la kan Barthélémy Dias li muy wax ni dañ ko cee war a jàppale ab capital dafa war a set dañ ko war a defar pourquoi pas sax waruñu mën a defar ay café waaw ay café kay café bu ma ko waxee gars yi nekk Maroc xam nañ ko café day taaralub dëkk day rafetal ab dëkk xëy na nag Sénégalais yi xamuñu kenn ku nekk ak li nga xam waaye dafay defar ab dëkk te dafay taaral ab dëkk parce que xëy na sax am na boo demee ci yenn milieu yi ci Sénégal ci Dakar da ngay gis ni am na barab yoo xam dañ fay def ay cafétéria voilà voilà mais comme Maroc ni ñu koy def nga xam espace
public bu nekk bu nu génnee bu nu lotissé ba génne teg nañ café ci wet gi defar ko ba mu rafet nag voilà pourquoi pas boo demee fu mel ni Tanger da ngay gis ni seen kër yëpp dafay weex seen taxi yi weex loolu dafay taaral nga dem fu mel ni Layun seen taxi yi voilà yaa ngi dégg seen taxi yi dafay nuroog dëkk bi kër yi tamit nuroog dëkk bi nga dem fu mel ni Rabat noonu nga dem fu mel ni Casablanca nga dem fu mel ni xam nga Dakhla voilà très bien mi ngoog organisation la loolu organisation la ay nit a ko def de ay nit a ko def boo fa demee da nga naan non ñii vraiment ñu ngi avancé quoi ñi ak tubaab yi tolloo est-ce que sax réew na yenn kii tubaab yi parce que tamit wax dëgg yàlla maa ngi jéglu roi bi dafa gëm boppam dafay natt moom voilà man gis naa waxoon naa ko fi samay vidéo bu ngeen demee samay vidéo roi bi dafay dem ci tubaab yi fu mel ni Canada wala dem ci yeneen réew yi nga xam ne avancé nañ mu copier foofu noonu indi ci réewam te du ko xaar du ko négliger copier indi ci réewam am na yenn furus yoo xam ne voilà loolu rek c'est parce que man nekkuma fi nii di wax nii parce que loolu yëpp dama ko gëstu parce que dama daan toog ak vraiment ñi nga xam ne nii ay journaliste lañ foofu tamit dafa seen rajo bi sax wala seen télé bi daw ma fa jóg daanaka lu bari fa laa daan toog journaliste yu bari dama daan nekk ak ñoom foofu parce que man daw ma toog li may wax ni gars yi ma nekkoon noonu Maroc xam nañ ko ñoom xam nañ ni li ma daan toog foofu ci ñoom sax bariwul voilà loolu yëpp dama daan gëstu voilà di dem fu nekk dama woon dem ci Maroc fu nekk voilà ay Kinitra fu ne la daan dem ci Maroc voilà ay Milano fu nekk daan naa fa dem waaw Témara fépp voilà nga xam ni loolu lu am solo la di nattale sa bopp di jéem a xool réew yi la raw ngay copier foofu indi pourquoi pas dem Maroc sax la ñu am ñu indi ko kay voilà xëy na tamit wax dëgg yàlla voilà c'est parce que bu ne Sénégal ak Maroc ñoo tolloo woon wala Sénégal moo rawoon Maroc tey nga dem Maroc nga xam ne kon Sénégal gisatul fenn Maroc dem na yoonam bu yàgg a yàgg Afrique moom ci Afrique bu fekkee man demuma ci yenn Afrique mais Afrique instant yi nii ma wax nii fii may wax nii Afrique Maroc moo fi raw voilà yenn réew yi di moo fi mais Maroc dafa liggéey beneen bi ci des tamit moo di voilà kon Barthélémy Dias dañ koy jaajëfal bu baax di wax nii la organisation booy def dara da ngay woon nit ñi wax ak ñoom organisation beeg ya ci aju yooyu yëpp su ko defee xam nga voilà ñu mën a liggéeyal Sénégal voilà parce que Sénégal ñoo ko bokk voilà ñoo ko bokk kan waratu nu nekk fii sax xam nga di nekk di masla ak di raay non lu ñu war a liggéey nañ ko liggéey parce que ñoo koy bokk jëriñoo bu ñu ko jëriñoo suñu seen ñëwul yani mais mënuñu nekk fenn rek nekk foofu noonu rek ne duñ fa jóg loolu mënul nekk voilà kon daal wax dëgg yàlla Barthélémy Dias dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax di wax ne dañ ko cee war a jàppale nag bu baax a baax a baax organisation mënul ñàkk faaw mooy am parce que tamit wax dëgg yàlla soo demee ci yeneen réew yi da nga xam ne réew yooyu liggéey de ñi nekk ci diaspora bi xam nañ ci dara ñi nekk ci réew tugal nekk ci réew développement yi xam nañ ci dara kan Sénégal wax dëgg yàlla capital bi war naa gën a yaatu ñu defaraat ay capital Fall 94 wala Sénégal